voilà. Je suis entré en politique comme on entre en religion. D'accord donc kilifa gi ci wàllub actualité moo bëgg nañu door suñu waxtaan gën koo xóotal ngay député également nekk foofee ci assemblée nationale niki démb nag ngeen amal ab séance plénière ñeel lim bi nga xam ne waaw bu gudd sax maa ngi la doon laaj sànq sax ci off naka ngeen di def des fois ba di mun a dékku durée bu yàgg boobu ci biir assemblée nationale parfois c'est un peu compliqué surtout ci période bi ñu nekk di weeru koor donc ngeen waroon ko voté waroon jugee ci 165 députés toftal ci juróom-ñaar muy 172 finalement loolee jot a avorté lu tax tey jii démb kenn voté wul li nga xamante ni moom mooy boobule loi d'autant plus que ni ku ne xam na ni yéen a fay majorité. voté nañ ko li nit ñi doon xaar moo nekkul dañ doon xaar ñu jógee ci 165 dem 172 te waxtaan bi nga xam ne dafa amoon ci ministère de l'intérieur mi toppatoo mbiru élection ñeel ñi constaté wu ci biir processus électoral muy 3 pôles yi mouvance présidentielle mooy majorité opposition ak non aligné dañuy waxtaan ñu ne ay la yéwén Sénégal war na yokk limu député waaye dëgg yàlla jafe-jafe ñu jamono ji tax na ba buñ ko yokkit buñ ci teg xaalis pour bu mu jur dépense nouvelle yokk budget bi voilà xam nga loolu ñay waxtaan ñoom loolu lañ mën a gis waaye député bi day jël responsabilité ñuy toogee commission technique ñuy waxtaan ci man membre commission technique la commission de la loi commission des lois ñuy waxtaan ñu leen mais nit dana la may soxna nga ne doo tëdd ak moom te ngeen bokk ba ñu nekk te muy jigéen am li jigéen yëpp am mat li mu war a doon yow it ngay góor mat li nga war a doon amuloo benn jàngoro ñu ne la léegi dañ lay may soxna waaye doo yegg ci moom bon la démocratie dafa am coût wolof nee na ku la fees loo moo la yàppaloo ñuy waxtaan commission technique ba ñi nga xam ne nii ñoo fa nekkoon gaa bokk ci yenn parti opposition yi waaye amuñ fa baat seen parti dañoo nekk député waaye amuñ fa baat ndax bu ñuy def considération ñoom du ñoo demoon xam nga nit li gën a jafe ci àdduna mooy nga nangu yaay booy nangu dafa baax jàpp naa ne nangu moo tax alxuraan mel ni mel ba yàlla tànn arab wax ci nan nga bëgg wax foofu nangu mooy tax sa xel ak sa xol mën a ànd nekk en harmonie nangu mooy tax booy togg mu neex ndax da ngay boole yoo xam ne ni lii day am di am sukkër di am xorom lii weex lii forox lii lewet li nangam mais boo ko boolee mu neex dañoo nangulante nit dana bokk ci parti politique say njiit ak say kilifa wala say nawle toog waxtaan dara ba d'accord ne lii nañ ko def ñu indi ko assemblée yow yaa fa nekk parce que yaa yor mandat député nga naan non man boolewuñ ma ci woon loolu mooy li am opposition bi ñoo ko doon jinne lu mooy lan mooy naan way waruñoo yokk nombre député yi député amul njëriñ te ñu ngi bëgg a nekk député ñoom député amul njëriñ bu fekkee député amul njëriñ kon loo bëgg a nekk député waaw parce que li nga wax nii day rejoindre cadre ku ci mel ni Aïda Mbodj parce que moom it loolu la revendiqué ensuite ni duñ ko voté ndaxte ba ngeen koy décider ñoom kenn laaju leen seen gis-gis ma ne xam nga man bi muy wax moom dama ne jinni bu góor baaxul waaye jinni bu jigéen gën a bon parce que li ma wax nii du tuumaal dama ne dañuy wax ne boo demee ci àll ba fekk fa ñaari gaynde gu góor ak gaynde bu jigéen boo bëgg mucc reyal gaynde bu jigéen bi boo reyee bu góor bi yàgg itam mais gis nga moom moo sànq opposition bi moom ak Abdou Bara Dolly moom Aïda Mbodj ñoom ñaar ñooñu parce que ñoo fa nekk affaire pànk affaire xaxarante boolewuñu ci nangam alors que mais avant ñi lever séance bi am na ba ku théâtre bu am boo xam ne nii mais bon mais daal li am solo mooy waroon leen lu woon doon ci boole non mais xam nga entre bi ñuy def commission technique ñëwuloon yaa ngi dégg Bara Dolly fa nekkoon wax waaye ñëpp dañu d'accord mu des Bara Dolly Abdou Bara Dolly ñu ñëw plénière ñu nekk fa toog ak ku ne di jaay affaire maa la gën a gudd gis-gis maa la gudd xel man am naa bi influence ñuy manipulante parce que foofu yaa beaucoup voilà c'est ça la vérité mais ñun biir opposition jubóowuñ seen biir léegi ñu dem ba nga xam ne léegi nag ñu ne leen bon léegi comme da ngeen bëgg a jël yëpp sauf que majorité te ñun li ministre de l'Intérieur wax dafa leer te ba ministre de l'Intérieur bi mu koy wax ba dëgg nii dégguloo benn nit bu bokk ci parti mouvance présidentielle bokk ci non aligné bokk ci
opposition parlementaire bu taxaw ci média yi bala fenn weddi ne d'accordul ñu yokk nombre de députés yi. parce que yokk nombre de députés yi du yokk bu rëy dañ ne département de Kër Massar dañ ko sos. ni département Sénégal yëpp amee ay député ñoom noonu la ñu war a amee député. d'accord na xam nañ seen population. kon buñ ko dindee ci population département bi ñu bokkoon. dañ ciy dindi benn bàyyi waaye beneen kii ba ñu mais il faut ñu yokkale bañ am ñaar ndax parce que population bi nii la. ñu ne injustice boo xam ne nii pour xeexoon Tanor Dieng ak waa PS ak Idriss Seck ak waa Rewmi ci département Mbour pour Tanor pour département Thiès pour Idriss Seck moo taxoon Ablaye Wade ak jamono am majorité parlementaire am yaa ngi dégg bu baax wàññi woon bloqué Mbour ak Thiès alors que ñooñu waroon nañu am nombre de députés bu ëpp li ñu leen bàyyeeloon. kon dañuy réparer injustice. Bunkiling également dañu war a seen population dafa yokk. boo weesoo téeméer ak juróom-ñaar fukki junni ci askan muy 170 000 jëm kaw war nga mën a am ñaari député. donc ñooñu loolu mooy li xew. ñu ne bu ñu jëlee 7 yooyu noonu donc daanaka 7 yooyu noonu bu ñu ko ciy yokkee bon voilà day nekk 7 plus 165 mu nekk 172. ñu ne nag léegi 7 yooyu boo ko ci yokkee xam nga d'abord député am na salaire am na ay NMT yenn yi am na carburant am na bureau ak équipement bureau dina am également oto bi lu mu néew dina jaar ay 20 quelques millions pour 5 ans. yaa ngi dégg. mais ñoom li ñu xamle foofu kilifa gi mooy que ni dàquñu li nga xamante ni mooy seen idée boobu mais li ñu bëgg moo di bu ngeen ko yokkee tamit ngeen bañ a yokk budget bi est-ce que tamit foofu waru leen woon d'accord ci point boobu rek. waaw non man ak tamit également lu waral tey ji ngeen parce que man loolu mënu ma ko comprendre le fait que ngeen nekk majorité ba pare li ngeen bëggoon démb amul. non li ñu bëggoon am na. li ñu bëgg dafa am amin bu jag. attention. lim bi nekkul 172 bi. non mais lim bi amul solo. ok li am solo mooy tey Kër Massar am na député maanaam dëkk yi amoon député département yëpp lañ amoon dañ ko fa bàyyi muy yaa ngi dégg léegi ñi ñu war a fal ci liste nationale ñun foofu la ñu wàññi ne nañ fa sédd waa Kër Massar nañ fa sédd waa Thiès nañ fa sédd waa Mbour nañ fa sédd waa Bunkiling. coow lu ne mu jeex tàkk. c'est-à-dire yokku ngeen mais da ngeen mujjee cof fu nekk. voilà dañoo cof ci liste bi ngeen liste nationale. léegi nag loolu dafay am conséquence mooy lan mooy à partir du moment léegi 53 dañ fay war a fal. au lieu de 60. quotient bi pour am un député foofu day cher day yokk. quotient bi day yokk dina yegg 71 000. or ñi nga fi gis ñu nekk député ñu ci bëri plus fort la ñu fale ñii ay 18 000 électeurs la ñu amoon ñii ay 20 000 électeurs. léegi nag bu fi yeggee ba 71 000 fu ñuy jëm ñoom parti opposition comme parti au pouvoir même dans l'opposition dans la majorité présidentielle am na ñoo xam ne ni plus fort la ñu leen fale woon. yaa ngi dégg. donc loolu rek la donc en réalité nit ñi li xew nii nañ ko jàppee comme la conséquence de la tyrannie de l'opinion publique ragal saw askan ragal population bi. moo tax nit ñi defuñu li war a ne gis nga li boo bëggee dëgg-dëgg li jaadu woon mooy ñu ne léegi Sénégal l'esprit de loi askan bi nag kenn war la ñeme ndax ñoom ñoo leen fa teg non déglu ma la non soxna si gis nga Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu da wax ne kilifa du ragal njabootam laa wax boo bëggee dëgg-dëgg l'esprit des lois laa lay waxal esprit des lois gannaaw dañ ne léegi Sénégal dañoo war a fu ñu war a fal dañoo war a parité wartu ñu fal benn dëkk benn député rek parité lañu wax kon booy fal da ngay fal ñaar lu mu néew góor ak jigéen su ma ko defee rek da nga yokk nombre député kon daal cib tënk non xam-xam laa wax de parce que des fois da ngeen di am question yu ngeen ba bëgg a posé suñu leen commencé bëgg tontu rek seen xel nekk ci leen ngeen bàyyi boobu question continuer waaw acca yeggal seen ñi leen sax duñ jëriñu dama ne tey li nit ñi war a góorgóorlu mooy ñu am des coups de franche ay rapport de vérité Sénégal waratul am benn département boo xam ne benn député lañ fay fal am na département yoo xam ne ba léegi benn député lañ fay fal loolu mënoo ko def parité donc dañu war a wax benn député bu góor benn député bu jigéen lu mu néew deuxièmement dañu war a organiser wu ba nga xam ne dootoo fi nekk di wax affaire u Sénégal daan député bi parti politique yi xaalis moo na intéresse déedéet c'est des détails gis nga démocratie am coût ku bëgg a akara da ngay ñeme kaane oui voilà donc ci gàttal
donc malheureusement Sénégal dañuy mel ni ku ragal opinion publique bi wala ragal askan wi te du ragal c'est-à-dire manque ñàkk a mat li nga doon la irresponsabilité la. je donne un exemple dans l'histoire Frédéric de Klerk ak ñoom Nelson Mandela ba ñuy bëgg waxtaan en Afrique du Sud pour faire avancer l'Afrique du Sud dans la voie de la démocratie et de la paix nekku ñu déglu seen base. Un leader c'est celui-là qui s'élève qui montre la voie entre Yasser Arafat ak ñoom waa Palestine waa Palestine ak waa Israël pour ñu waxtaan il faut ñu élever wu mais foo dem noonu la mais leader boo xam ne yow kilifa boo xam ne nii boo bëgg a jox def na lu ci ñi di xalaat non ko jiitiwu leen nit soo mënta jox ne voici la voie voici le chemin ñoo la ñu dem venez suivez-moi ñu topp la bu ñuy ñëw muy gën di leer gis le tunnel le bout du tunnel soo mënu loolu yow toppeel. d'accord léegi lan moo nekk suite lu ni mel ginnaaw ba démb voté ngeen ko. c'est fini définitif maintenant léegi bu ñu demee ba promulguer loi bi. élection locale législative yi ñëw. Sénégal 165 députés lay am à l'Assemblée nationale. yaa ngi dégg. c'est même parce que boo calculer résultat recensement population bi ANSD li mu wax Sénégal fu am 171 000 habitants war nga am un député de plus. voilà yaa ngi dégg mais ñu mun ko respecter parce que ku ne naan koy xaalis bi nangam dégg naa sax ñuy wax naan nañ dindi au conseil de collectivité territoriale nañ dindi conseil social et environnemental mais Sénégal da ngay ñëw dégg ñoo xam ne nii dégg nga dañuy def wax débat boobu noonu amul sens. d'accord amul sens. d'accord am na réew yoo xam mag la benn affaire. Sénégal Afrique de l'Ouest Sénégal da gën a néew lu muy fay député et même boo calculer nombre rapport li di bëri nii yëpp ñu ñëw ci gën a néew lu ñuy fay. mais oui. mais c'est des gens qui ont ñun dañu am sax Nigéria man CEDEAO la nekk est-ce que xam nga ne Nigéria am na fa Nigéria bon tu me diras que Nigéria dafa bëri pétrole alal mais Nigéria foofu député day am budget parce que dañ lay jox ak au conseil ki sénateur parlementaire day am budget lu mat 400 millions par an boo xam ne nii bokkul ak salaire bokkul ak oto bokkul ak avantage bureau yi noonu dañ la koy jox pour ñi bëgg a faju nga war leen jàppale ñu bëgg wala nga war a réaliser dara sa dëkk ci benn circonscription réaliser day am budget. d'accord mais amul fi Sénégal. d'accord fii Kaffrine fii nii Sénégal fii nii député 1 million 300 000 la am. li coono yi bëri yëpp. donc beneen mbir bi nga xamante ni bëgg naa ci am également sa gis-gis muy actualité tey ñu xëyee ko.